bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana muhammadin xayri xalqi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati sallama taslima hiya dunya fa in sarratka yowman fa inna alxusna xaaqibatu sururi ñu ngi leen di nuyu bu baax te bokk ak mbooleem njaboot gi xew-xew bi nga xam ne dal na ci suñ kaw ci mbooleem njabootu sëñ Tuuba tàmbalee ca kay kilifa ga ba jëkki ci mujj sëriñ Ahmadu xam naa ko bu baax miin naa ko bu baax moo ko xamee léegi ëpp na juróom fukki at waaye lu baax rek lañ xam ci moom yaatu ak bëgg mbokk ak fonk ñim bokkal sëriñ bi te yàlla dimbali ko mu set wicc dugg ci àdduna ba génn ci te amul benn gàkk amul benn taq-taq kon nag bu ko fi yàlla jëlee xanaa ñaanal ko ak taas ci barkeem ak fas yéene liñ seqoon ak moom lépp ñu seq ko ak njabootam te di leen ñaanal rek fañ bëgg a àgg fa leen sëriñ bi bëgg a àggale ak lim leen yéene lépp ñu matal ko ci kii nga xam ne moo di doomam Cheikh Mouhamadou Moustapha yàlla may ko fan wu gudd ak magam yu jigéen yi yëpp yàlla dëgëral leen te taxawal leen ci barke sëñ Touba mënuñoo wax ci moom li ñu xam ci moom lépp waaye wal isaaratu tag fii jërë ngeen jëf wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati sallama taslima jërëjëf